abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte. ñii feebar ñii bàyyi ñii dem ba ci biir ne mënatuñoo yeggali ma ne leen amul benn problème comme que mënatoo leen ne yeggali natt bi te boobu dafa tombeek sama visa génn ma bàyyi fi xaalis beeg natt beeg lépp dem France bi ma ñëwaatee wala même bi ma nekkee France am na ci ñu bari ñoo xamante ni maa ngi doon yëkkati xaalis di leen jox ñii ma leen di yëkkati 500 000 di leen jox ñii 600 000 ñii 1 million ba seen xaalis jeex. mais natt bi boo ko boolee total ñaata la woon ci xaalis. natt bi non 1 million la woon ku teggi 1 million ngay am. 1 million la woon ku teggi 1 million ngay am. waaw léegi bu ku teggi 1 million ngay am ñi jotoon na natt joxe seen xaalis te jotuñu maanaam total. 5 personnes yooyu nag. kon su ma neexoon fii ma toog laay dagg sama billet léegi awul nii tubaarkàlla ci aéroport Diass bi te bu ma demee mindaa fan du ma téye waaye du ma ko def xam nga lu tax samay jigéen lañu ñu ay nit yu baax di ay jigéenu jàmbaar. mais nit ñi xaalis bi nag nekkul ci man ña dem nga xamante ne mënatuñoo natt ñoo dem ba ci biir arrêté mënatuñoo natt su ma neexoon ma weer leen su ma neexoon ma génne seeni photo su ma neexoon ma tudd seeni tur mais du ma ko def waaye nag comme que ñoom dañoo dem ba def coalition dem yéeg ci live ne Papichou dañ ko yàq ma xamal leen ne leen man sama ndey jurul koo xamante ni day bon wala jurul koo xamante ni day lekk xaalisu jàmbur wala jurul koo xamante ni day triande moo tax ma tubaarkàlla ma jël lii fas yéene koo teg ci table ji. waaw bala ñoo ñëw ci loolu est-ce que ñoom avant ñuy waajal live bi contacté lan la avant ne la danoo bëgg nga fay ñu suñ xaalis sinon dañuy dem yàq sa der. non man maa jékki-jékki rek gis leen ci live ku ne di yéeg ci live boobu ñu yéeg tamit di wax. est-ce que waa live bi jot nañ laa woo wax na la nan la demee avant ñuy live. avant ñuy live woo nañ ma. waaw. ma expliqué leen nu mu demee. mais moom dafa jékki-jékki ne dañ ko doon dépassé ci live bi wala dañ ko doon wax loo xamante ne du yoon bref du ma ñëwaat ci loolu waaye li ma mën a leeral ba leeral mooy tubarkàlla seen xaalis a ngi nii. ok léegi ñoom ñaata lañ jotoon a natt ku nekk 750 000. korente wala nga woo leen ñoom mu mën a leer ci live ne ñoom ñoo accepté ku ne nga yónnee leen 500 000. non yow kay xam nga ne toog ci sa live kay loolu mooy gën a leer at gisuma lu ko gën a leer. waaw wala nga ñox leen ñu to xam mën ngaa wax ñu génn ñoom waxee beneen côté wala nga teg ay audio ñu mu leer xam nga maanaam affaire yi soo ko dee def Papichou dafa war a leer pas pour nit ñi ñoo tax. dëgg la yow mën nga wax ne wax nga ak ñoom lii nga d'accord ak ñoom ñu génn waxaat leneen kenn du ci mën dara. léegi xaaral ma teg audio yi nga dégg. waaw kay loolu moo ëpp solo looloo gën a leer. xaaral bul dem xaaral ma tegal la audio yi nga dégg. gis nga man ñu ma yoroon xaalis live bi daal ku ci nekk dinaa la wax. déglu. live bi daal ku ci nekk dinaa la wax li ma la yónnee ak li ma la deseel ba àddina bi yëpp dégg ko mu jeex. Adja live bi 0 heure la incha allah 0 heure ñi fa natt 1 900 000 lañ fa am ñi fa natt 800 000 700 000 lañ fa am ñi fa natt 900 000 800 000 lañ fa am live bi nag amul tëjuñu luñ ko kenn ku dugg ñu jël la mais laay xaalis bi moom dama koy wan àddina bi yëpp bi ñu taxawoo woon bëgg a yàq sama der fa laay taxawaatee loolu kenn mënu ci dara xaalis bi faaw ma woon ko àddina bi yëpp bañ teg ci seen bët ba pare bu ma laay bi nag pare ku ma woo dinaa jëm jël xaalis bi liquide dugal ko sama wéef ku ci ne ma yónnee la sa xaalis capture ko ba pare wanaat àddina bi yëpp ne leen ku ci ne yónnee naa la 500 000 voilà. ok ñoom ñu tontu. xeex bi yëpp li ma wax nag moom man xam la laa mën wax kase wax dong laa mën. leer na. waaw mais ñoom lan mooy seeni audio seeni réponse. déglul. dafa lànk.
waaw kon baax na loolu amul benn problème de toute façon nous on est à l'écoute voilà ñun ñu ngi à l'écoute toog dina déglu. dégg nga loolu. waaw baax na baax na. incha allah dinañ la déglu. yow kay kon benn yaa nañ ci woo. dina déglu ne ca kàddu rek. live bi commencé man boo gisee nga def live xam na wala si yow boo gisee nga def live dinaa dugg si live bi. dégg nga. di nga teg xale bi solo. waaw mais ñii dañoo réew sa joxuñu la cër ngay wax ak ñoom ñuy xaqataay ak reetaan. non man bu yaboo sax ñu dem émission Aba ba xam. en tout cas li ma waxoon ñoom ñu ngi noonu nga dégg ñoom ñee nañ ok on est d'accord. léegi daal gars yi comme yéen a doon naan Papichou dafa jël xaalisu jàmbur te dañoo tegoon ci ay personnes wax ko moo tax mu toogaat fii wax ko xaalis bi mi ngi nii mu téye ci ay loxoom te mosu koo jël ku ne xam na natt yi muy demee ñii dañuy natt ñii du natt léegi nag moom man de xamee mu ko jël xaalis wax dëgg yàlla ak jël yëfu jàmbur léegi décidé na jox leen 500 000 ndax moo gën kii moo tane maman vulgaire ndax maman vulgaire mi ngi jël ay xaalisu nit yoo xamante si ñii da koo sàcc di ci dem Dubaï di ci dem Siin te fayu leen seen i borom a ngi fi di jooy chaque jour waaw moom nangu naa joxe ku nekk 500 000 suba incha allahu rabbi dina leen wéef ku nekk téeméeri junni ñu téye ko. te ku ma ci wéef 500 000 dinaa la envoyé capture bi. waaw dégg nga loolu. ku ma ci wéef 500 000 dinaa la envoyé capture bi nga dugalaat ko fii ba àdduna bépp gis ko. jeex na léegi nag gars yi live bi guddul live bi gàttul kenn xulóowu fi. Papichou mooy jël xaalisu jàmmoor boo xamante si nii ay nit dañoo génn yàq deram ne moo leen ko yoral pare pour fay xaalisu jàmmoor ba mu mat sëkk. tàggatoog ñoom ñi nga xam ne nattuñu woon Papichou des ak ñooñu. dëgg la. lii moo waral live bi bu dee ñoom ñi ngi seetaan seen xaalis a ngi nii. ba pare nag xam nga Sénégal ci live n'importe quoi di wax may téegal sa ndey. yéen ñëpp ba pare xam nga Adamo dañoo toll ci dëkk boo xamante yéen laay waxal nag yéen fii ku ma ci déggati nga dem ci live. te comme que nag tubaarkàlla dañoo nekk ci dëkkum leeral mu bëgg a yàq sax te du ma ko nangu. ma fee juddu baax màgg fi baax ba réew ba fii ma toog nii tubaarkàlla damay baax te nit mënu maa bonal ñi sotti woon nag bëgg a ree damaa bëgg ku ci nekk jëlaat sos damm ko ba mu ruut nga sànni ko géej ndax man tubaarkàlla ku may séntu ci gaal xaj doo ma ca fekk ma cay lekk te kenn mënu maa gis ci torox tànge ndax man bi jeeg ji liggéey sama ndey tëddul di nelaw barki Sëriñ Babacar Si ñi nga xamante ne nii nag dama leen yoral maa ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax ndax ñi nga xamante ne nii ñoo yor seen xaalis am confiance ci yow jox la ko nga koy teggal ay doomu aadama ñiy dekki-dekki natt ba ci biir mënatuñoo natt ñu téye seen xaalis wala ñu neen mënatuñoo natt ñi naan dañu feebar ma jël lépp rangu jël lépp angu ndax man gor laa ndax ñaari gor ñoo ma judd ñoo ma sukk jur ma judd ñetteel leen lii nag dama cee jàngee àddina jàngee ci lu bari ndax nee nañu àddina suñu borom bu la bëggee teral dalay teg coow ba pare nag ma mel ni ku nekk ci école gis naa lu ne dégg naa version yëpp nag ñi wax ci kaw ak ñi wax ci suuf ak ñi wax ci ruuma naa nag lépp yegg si na waaye nag tubaarkàlla xam leen ne Papichou ma woon démb ak Papichou mii tey nii du benn ndax sunu borom daf maa raxasaat ba ma set wicc sunu borom daf maa defaraat ba ma set wicc sunu borom daf maa wan ne ma carrément Papichou yow nit ñi bëgguñu la du ñëpp la bëgg sunu borom daf maa wan samay noonu war ma samay sopp ci problème bii laa ko xamee ci laa xamee ñi ma bëgg xam ñi ma bañ barki Seydina Mohamed parce que àddina bu la yàlla tegul nattu wala yàlla tegul la yenn coono yi wala yàlla tegul la coow munoo xam ñi nga bëgg ak ñi la bañ parce que da ngay tëj ñi rek di dem waaye nag may sant bu baax a baax santaat yàlla bu baax a baax bi ma mayee fulla ak personnalité ak jom ba Sénégal gii ma juddoo nit mënu ma fee taasal ku koy jéem sax bu yeboo nga toog ndax yu ma juddu baadoolu juddu fa ndax askan yu ma juddu do askanu ngéwél la muy askan wu baax woo xamante ni kenn mësu leen a gis ci ñàkk fayda kenn mësu leen a dégg ci ñàkk fayda te ba ma juddoog léegi sama ndey ak sama baay gisuma kenn ku ci def lu manqué loo xamante ni man war naa leen def lu manqué di leen ko wan déedéet may jégaluwaat nag sama famille bu baax a baax. waaw sa jigéen fii loo ciy wax mi ngi lay seetaan de. kii Adamo may gërëmaat tubaarkàlla sama yaay bu baax a baax laay gërëm. waaw gërëmaat ci jigéen bi nag. Adamo doo ma déglu ma yeggali ba pare. bisimilah yeggaleel. voilà dama ne. maa ngi gërëm sama yaay bu baax a baax boori land yuga tubaarkàlla biram sikaak paal ñàkk juma ngoo jaañ séeréel bi ci am gaal. yaa ma jur ci farataas yàlla mu xamee ci Sénégal gii nga ma juree mënoon nga maa teg njegenaay sama kaw mbaa nga toog sama kaw ma dee waaye defoo ko
jur nga ma ci fulla jur ma ci personnalité jur ma ci jom man damay gën ba keroog may dee may ñaanal nag sam papa ji nga xam ne ma nga alaxira te tubaarkàlla barke bi ba léegi daf may dal nee naa la lii barke la man nag maa nekk nit koo xam ne lu ma laal mu barkeel waaye lu ma laal mu bari coow ndax tubaarkàlla là où je passe li ma la wax rek je laisse des traces maa ngi gërëm sama famille yëpp bàyyiwuma kenn ñi nga xamante ne ñu ma doon support bàyyiwuma kenn gis naa sénégalais yi seen taxawaay gis naa samay noon nag xàmmee naa leen bu baax a baax waaye xàmmee naa la ci xàmmee waale naar ci samay sopp ñi nga xamante ne bëgguñu sama gàcce bëgguñu sama defet am na ñoo xamante ne Adama buñ ma waxee lu leen naqari dañuy jooy am na ñoo xamante ne bu ma amee problème dañuy jooy am na ñoo xamante ne duñ lekk duñu naan ba fi may waxee yow donc nag maa ngi ñaan ci barki Seydina Mohamed yàlla na leen yàlla defal jàmm mention spéciale nag à Oumou Gawlo la grande voyante des VIP Oumou Gawlo Seck maa ngi lay ñaanal yàlla taw bi gis naa ñaan gi gis naa sangat yi Oumou Gawlo day jëkkati sax Oumou Gawlo ma jooyee mu jooy mu kontaan yaayu mama ak Baye Cheikh ak tubarkal ki nga xam mooy Ndey Seck Adamo yow aw ma sa fay yow lu dul dara Serigne Babacar ma ne mbaa xew mi Mame Ndiaye Savon jox na la dara non man Mame Ndiaye xaaruma ci moom dara la nga xew la woon mooy kii ba 5 ba déggoo li ma la wax de Mame Ndiaye Savon xaaruma ko ci dara ndax ba ma ko xam amul dara waaw loolu de dëgg la Mame Ndiaye Savon xaaruma ko ci ñaari dërëm parce que ba ma koy xam amul dërëm keneen ku dul moom sax xaaluma la ci dërëm ndax bi ma leen di xam ñoom ñëpp kenn amu ci dara xam nga la laa ànd ak ñoom kóllëre xam nga la laa ànd ak ñoom xol xam nga la laa ànd ak ñoom mbaax xam nga la laa ànd ak ñoom xol bu set ak sell mais mënoon naa teew ca yëfee de rafetal rek waa xëy na dafa jàppoon amul jot réew mi nag boo amul jot mënoo dem dégg naa daa feebaroon nag yàlla na ko yàlla may wér waaw bañ buy méttee ka daloon moom dafa war a wér bu baax a baax yàlla na ko yàlla defal jàmm maam li muy feebar yàlla barkeel liggéeyam parce que liggéeyam nag moo tax ñëpp di ko naw liggéeyam a tax tubaarkàlla ñëpp respecté ko kon nag ku ne focus ci sa bopp li focus ci sa liggéey focus ci li nga xamante ne moo lay teral focus ci li nga xam ne moo lay may parce que foofu la réew mi toll ah mais nag moom message sonn na ma wax ne ma waxal ma Papichou comme que moom mooy invité bu mu dem naxaar Kazu Rajab gi parce que Kazu Rajab gi yow nee na da nga ci am solo. Adamo daal li ma la mën a wax ba mën la ko wax mooy. waaw maa ngi gërëm sénégalais yi nga xamante ne. partout dans le Kazu Rajab gi nag. waa déglu ma rek. waaw Kazu Rajab gi moom ni nga ci wax. maa ngi gërëm sénégalais yi nga xamante ne ñoo jàppale Papichou mention spéciale nag à Pape Sall. Sall ngaari lam tooru buru Gédé Aïssata Limane ak Demba Limane sama waa ji nga xam ne tubaarkàlla fu ma pikiroo mu naan fay doom su ma jooyee mu jooy su ma kafee mu kaf su ma stressé wu mu stressé wu bu ma tubaarkàlla li Viviane wayoon way woowu naan lu mu lëndëm yow laay gis. buusee ngi nii da cee bëgg a sànni kàddu après moom sa waay la. yaa may dégg. waaw Pape Sall maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla Sëriñ Ndiaye waaye di gërëm ki nga xamante ne mooy Papa Sall tamit sama doom ji nga xamante ne tubaarkàlla heure bu ma tourné gis ko. di gërëm ki nga xamante ne mooy Papi Demba Mbaye maa ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ne daal jàpp nañ ci sama bés barki dem bi ma wootee Zal Mbaye dafa demoon ba Morola waaye dafa jóge ba Morola ñëw ci bés bi ñëw soutenir ma barki Seydina Mohamed. mais li tax Zal Mbaye moom bu la neexee soutenir la bu la neexee di la xas si réseau yi ngeen di xuloo man loolu laa comprendre non xuloo moom du fi mbañ fii Sénégal la tubaarkàlla bañ ak làmmiñ sax non bañ ak làmmiñ sax dañuy dëkk bañ ak làmmiñ war a bàyyi nag da ngeen a mën a ànd mënu leen ko ngeen ku ne dem sa yoon waaw fi ne dañuy ànd Zal lu mu guddi bu nguy ceew mbaaloo amoon ñoo ñibbi fële nga xam te mooy ndaat ndaat ngeen dëkk yéen ñaar yëpp waaw ñoo bokk ndaat ñoo bokk jéedi ngoone di maalo bi sàmm ku lu mu ci séng ndaat loo bokk ak Bousse Ketchup Bousse Ketchup moom wax dëgg yàlla day sama nit boo xamante ne tubaarkaal gis nga fi mu ne nii bu ma problème bu ma mën a am bokk na ci ñi may njëkk a woo bokk na ci ñi may njëkk a encouragé bokk na ci ñi njëkk a yëkkati seen alal jox ma Bousse Ketchup moom kay woowoon na ma ne ma Papichou su fekkee dafa yore nit ay xaalis mu leer ci ay preuve li des ci restaurant bi xar yi jar na dibi yi jar na yaase yi dar na yàpp yi dar na ma dajale ko jox ko Papichou moom lu mu laal day barkeel parce que suñu borom da koo teral Bousse Ketchup muy nit ku baax waaye maa ngi gërëm tamit Matar Diop Subatel chéri Kia maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. bu baax la sama waa ji. Matar Diop Subatel maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. man de dégg gu ma nga gërëm Mame Ndiaye de. nga ne. liggéey lu ñu koy gërëmee. kala. Mame Ndiaye. waa bu Adama lu tax nga bëgg ma jaxaseeg Mame Ndiaye lan moo xew. déedéet maanaam gërëm gi laa comme gërëm gi ngay gërëmaate wala da ngaa war a gërëm moom ku mënitoo gërëm rek ngay gërëm. waaw man nag pour lan may gërëm ma kaay nag ma wax la ñaari baat. waaw nga dëgg aw ma di gërëm ku ma defalul dara fi mu ne nii. waaw wax nga dëgg du ma ko def. xam nga ñan laay gërëm ñi nga xamante ne lii lu mu lëndëm dañuy taxaw ak Papichou
lu mu metti dañuy jàppale Papichou lu mu lëndëm Papichou bu tourné da leen di gis ñooñu laay gërëm. bëgg a sant nag Gomis du ma tax a ngénte doomu njaago. waaw loolu dëgg la. du ma ko def. répété waat ko. dama ne bëgg a sant Gomis mbaa Mendy du ma tax a ngénte doomu njaago. dëgg la de. pour lan. waaw. man joom xolal Adamo wuy ma man teral naa buur teral baadool la teral samay maas. man Papichou. waaw teral naa buur teral baadool la teral samay maas. waaye situation bii ma nekkee nii ak li nga xamante ne dal na sama kaw ci laa xàmmee ñan mooy visage doomu aadama yi surtout rawatina waa Sénégal. Sénégal anuñoo kenn kuy nekk ci problème. Sénégal anuñoo kenn kuy nekk ci ay jafe-jafe. Sénégal anuñoo kenn kuy nekk ci stress xam nga lu ñuy ànd ak nit ku ci nekk sa intérêt ngay xool. moo tax may digalaat sénégalais yëpp bépp jeune boo xamante ne yaa ngi ci sa yoon amal sa fulla ak sa personnalité nga gérer sa liggéey nga jàpp sa bopp jàpp sa ñaambur xool li lay jëmale kanam parce que fii nag kaay ma wax la ñaari baat ku ci nekk li lay jëmale kanam rek ngay xool. Amina Poté sama yaay ji maa ngi koy gërëm di ko sant Chéli Malick Naar moo njëkk a yëkkati alalam teg ci sama loxo Amina Poté Chéli Malick Naar. tubarkàlla bàyyi yaayu petit laay ak ki nga xam ne mooy saalixaat Amina Poté du ma ko gërëm dama koy ñaanal yàlla kooku man ak moom pik ak peel la kooku sama yaay la sama mag la di gërëm tamit am zozo borom Sweden